asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a laaxante biir ak yéen ci ay xeeti nit yoo xam ne yi seen yittey suba ak ngoon mooy fexe nu ñu réerale jaami yàlla yi sànk leen sori leen ak yërmande yàlla. nga xam ni seeni wax yépp weesuwul léeboon lippoon amoon na fi daan na am. loolu mooy liñ daan defal gune yi su guddee bala noo tëri. nga xam ni ba ma diw nee nangam ma ne ko nangam, ba diw yónnee ci man ma yónnee ci moom, ba diw demee ci nangam nangam loolu rekk lañuy dëkkee. bëgg lépp waaye di wër bëgg ku leen léebal. ñii lépp doo nga leen ñor, ndax lañuy wax lépp jubluwuñu ci lu dul yokk seeni darajay bopp. wax ji yépp ci seen jëmm yi lay dellu si. nga xam ne dañuy créer sax léeg-léeg dañuy sos. ndax nag di nettali dindu koo xam ni ki yow fekkewuloo ko, amuloo tamit firnde yoo xam ne danga koy mën a jox doomu aadama. day dem di wax ba yàgg mu yeew boppam ci wax ji. yeew boppam lay def ci wax ci gas pax daaneel ci boppam suul. nga xam ni bu dee ko am xel nga tey déglu tey teet tey seetantal da ngay gis loolu tubaab di wax ay contradiction ci ay waxam, wax juy weddi ko. léeg-léeg mu wax loo xam ni sax day am loolu ñuy wax anachronisme, maanaam date bi mu wax, jamono ji muy wax sax méngoowul ak jamono jooju nga xam ni moom lay wax ne ci la loolu xewee. ay wax yoo xam ni yii nag tëddul ci lu wér, boo ko toppee gën gaa bari sax moom day bari ay weddente. la tane ci wax ju dul dëgg mooy ju gàtt, waaye nga toog guddig lëmm ngoonug lëmb subaak lëmm di wax ak nit ñi te li nga leen di wax dara du ci dëgg, feeñal ci ay safaan dafay yomb. ndax nag nit ki li muy war a mën a dogu ci ay wax da koy fekke. loolu tubaab di wax témoin oculaire wala auditif, maanaam dégg ko wala nga gis sa bët, wala nga gis ku fekke mu nettali la. may nañ la sax xëy na ba ci 2e degré koo xam ni kii day gis nettali waaye waajooja ñëw nettali la. yooyu yépp xëy na mën nañ ci sukkandiku, waaye loo xam ne yow doo ci témoin, fekkewuloo ko, xamuloo ko, amuloo ci benn firnde te mënuloo ko wutal ay tegtal, loola léeb ak lëppoon dong la. léeb ak lëppoon dong la. ñu la koy nettali nag yow nga toog ci bërëb ay doomu aadama di wax ci anam yooyu, yaa ngay tàccu, yaa ngay fettasu, ñee ngay jooy, ñee ngay daanu. yooyu mooy suñu jikko ñun. loolu mooy suñu jikko ñun. yooyu moom la ñu bëgg. yooyu moom moo ñuy dundal, parce que dañoo bëgg ay lëndëm bëgg ay xuraafaat. sénégalais li ci ëpp noonu la ñu mel. jullit nag ci alquranul karim ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay gindikoo, ci lay gàggantikoo, ci lay jële ay tegtalam ba dara du ko mën a sànk. lu ko mooy nag dafay tàgg bi ci pax. comme ni ma koy waxee rek, nit ñi ci seen bopp dañoo bëgg ay lépp lañu bëgg. tey ci suba rek maa ngi jot ci sama benn jarbaat boo xam ne la mu jublu woon ca la ma yónnee xëy na mooy laaxee ma biir. muy ay wax yoo xam ni wax nañu ni, nee na wax nañu lee wax ku wax loolu la ñu wax, moom la ñu ubbee wax ba. wax nañu ni ñaan sàngam ku ko def doo dugg safara, ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc na ko ci safara. loolu waxu lan la déjà yow waxoo ki ko wax, kon loolu amul cëslaay. bi ci topp mooy muccug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ca safara, loola beneen mbir la moo xam ne suñu borom moo ko coobaree woo. ku dem ci sootul fatxi suñu borom wax na ko li yaxfiralka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. yàlla ne ko maa la jéggal say bàkkaar yi jëkk ak yi mujj. kon loola beneen mbir la. jullit ci ay jëfam la war a yaakaar dëgg-dëgg nag, parce que yàlla moo ñu yaakaarloo ci suñuy jëf leen i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu. jëf leen yàlla gis seen jëf yi. kon jullit foofu la war a aj ay mbiram. waaye la gën a neex ca wax ja, nee na képp koo xam ne kii nag gis nga mbind moomu, nee na te jàllale woo ko, waxoo ko keneen xam ko, nee na des lay xisaab moom ana ban jaam moo ci mucc? bésu penc ma yàlla dana xisaab jaamam ñépp.
la am solo nag mooy buñ la xisaab mooy lan xool say jëf la ca baax ak la ca safaan loola nag lay topp ginnaaw xisaab ba kooko coobare suñu borom la ak sañ-sañam moom moo ko xam. bu ko defee nag ki nga xam ni kii moom dafa yàgg ciy nelaw pour nga yee ko da nga ko jangte lu ne da nga ko ca daj te sax boo moytul biir yeega coono am ca waaye fitna la lay jural yow mi nga xam ne yaa koy yee wuute naag ki nga xam ne kii moom nelaw yi yàggul pëkk-pëkk nga koy def mu ne ñokket. bu ko defee mbokk yi ñu moytu xuraafaat yooyu nañu moytu yooyu wax nañu moytu nettali yoo xam ne amul cëslaay nañu moytu sottandikoo yoo xam ne ak i solo yoo xam ne yii ki la koy wax mënulaa indil benn preuve mënulaa indil benn tegtal te boo dégloo ay waxam te teelu tekkeerlu di nga gis ne lii muy wax mooy wax di weddi moom mooy wax di weddi wala bu waxee keneen a nga ca wet ga koo xam it mooy wax moo koy weddil te moom du yëg ne ma ngay weddi kële nga xam ni contradiction yooyu li ko indi mooy source yi ñoo baaxul fi ñuy tibbee ñoom ñëpp baaxul ay fen la ñuy lal di ca jëfandikoo ngir nag sànq nit ñi ngir mën leen a gën a jëfandikoo ñoom tamit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.